salaamaaleykum sama gars yi maa ngi Touba comme ni ngeen ko gisee parce que paa bii ngeen gis Touba la dëkk góor gi vidéo bi dafa daw sama yaram noonu la dawee ay millions yi sénégalais seen yaram dama lijjanti numéro góor gi laaj ko ne ko asalaamaaleykum góor gi yow lan moo nekkoon sa yitte suñ la bëggoon a jàppale lan lañ mën a def mu ne moom daal na am lu mu xaddee néegam ba rek ndax bu tawee day senn ma ne ko bu soobee yàlla dinaa ci dolli jëndal la machine bu bees boo xam ne di nga ci mën a ñaw góor gi ne ma d'accord ma ne ko bu ànd ak dogalu yàlla fan nga nekk ci Touba mu ne ma Madiyana 2 waaye marché Ocass la nekk ma ne ko comme gis naa ni bët yi da nga koy toxoñ ñaare dinaa fexe ba utal la ordonnance ay tuufaay ci bët yi waaye li góor gi xamul dama bëggoon leen ko wax ngeen ànd nekk sama ay complice mooy damaa dem ci benn agence de voyage ñu may góor gi billet Makka bu ànd ak dogalu yàlla day dem siyaare gi yonent bi période gàmmu waa Makiyun Travel ñoo def loolu Makiyun Travel agence la boo xam ne dafay yóbbuwaate nit ñi Makka mooy aj mooy umra ci ay njëkk yu yomb ay njëkk yu xéewale bi ma leen woowee wax leen li ma xalaat dañ maa may billet d'avion gratuitement merci beaucoup Makiyun Travel maa ngi leen di jaan yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a dem Makka wala ngeen bëgg a yóbbu seen ay wayjur Makka woo leen waa Makiyun Travel ngir ñu defal leen loolu ci njëkk bu tey bakkan ngeen woon leen téléphone ne leen merci ci li ngeen defal góor gi béy parce que paa bi góor gi béy la tudd mu ngi marché Ocass te comme ñu ngi fii ci jumaa ji te jumaa ji soriwul marché Ocass ñu dem marché Ocass seeti góor gi béy à tout à l'heure. am na ndaw ñu bëri dañuy xëy rek toog naan dëkk bi doxul teg warga waaye am na gor yoo xam ne ci réew mi ñoom bu ñu dundee rek seen ñaq la ñu tuur ñoo jare wane en exemple tey dañu ñëw fii Touba ginnaaw vidéo bi ngeen gis mu viral ci internet bi man ñu bari identifié ma ci góor gi béy maa ngi lay nuyu waaw Fall waay tur wa Ngumu Bey waaye Baye Bey la ñëw. Baye Bey Ngumu Bey maa ngi lay ziar yaa nga dëkk Touba Madiyana. waaw bi ma jokkoo ak sa doom téléphone. waaw daf maa waxoon ne ma yow. waaw loo xaddee néeg bi nga gën a yittewoo. waaw ma ne la bàyyil ma jëndal la machine. waaw léegi machine baa ngi nii. waaw machine bi yegg si na fi mu nekk nii. waaw machine baa ngi nii. waaw waaye comme vidéo bi ma gis dama cee gisoon bët yi mel ne luy miti. waaw jëmi dem naa docteur la ñu waxoon. waaw dem ma ne la nga dem kër docteur. waaw ñu ne la ñoom mënaguñ laa bindal ay lonet. waaw waaye na nga jël ay tuufaay. waaw jaar naa pharmacie bu jëndal nañ la garab. waaw garab yaa ngi nii léegi bu ci nekk bés bu jot añ reer ak ndékki da ngay tuuf bu ci nekk benn yoon bii benn yoon añ bii benn yoon añ bii benn yoon ndékki bii benn yoon ndékki bii benn yoon reer bii benn yoon reer dégg nga am kon ordonnance baa ngi noonu mat na ah léegi sa machine baa ngi ne mu desoon xaalis bi ñu waxoon ne moom la ñu waroon defee man ak sëriñ sa doom calculé noonu nañ ko ba xam ñaata la pour xadd néeg ba wërsëg bi yaa ko moom na nga ci xadd néeg bi saa bàyyi ma bëggoon nga dénk ma ay kàddu lu waral nga nangoo sonn di liggéey nii man de liggéey rek laa xam ndax damay jàng machine bii sàmm naay nag ba bàyyi sàmm na doog di jàng machine te machine bi doon naa ko juróom-benn fukki at yi ma ne juróom-ñaar fukki lay bëgg wut waaye juróom-benn fukki at yi moom man na fekk waaw fii laay toog bu guddee ba sëriñ moo ne bàyyi foo toll ma ne ko damaa guddee laf de waaye maa ngi nii ay yan heure ngay laf yan heure ngay laf ci mis daan fi ne bu événement ñëwee daan fi ne ba boori minuit ma doog a ñibbi maanaam ban heure ngay xëy war naa ne café rek kay maa ngi maanaam fajar gi ngay xëy ba bu timis gi weesoo nga laf waaw ma laf macha allah góor gi nga ni daanaka juróom-ñaar fukki at nga war a am ëpp naa ko ëpp nga ko ëpp na ko de kii doo ma dawal naa ko juróom man pour man ay booy 18 ans yooyu nga mais mbaa kontaan nga ci gis biñ la gis waaye kontaan naa ci yéen kay man damaa bëggoon nag nga xool ndawi réew mi nga dénk leen liggéey ndax ñu bari léegi dañuy nekk ci internet bi di ñaan rek di wayaan rek man di ñaan mais yow ñaanoo kenn moom wayaanu ma wallaahi sama dooma ngi de ñëw ma ko jiw ne ma si leen xanaa lu ma ne def ci kër ga sinaay soxla la am na mbokk yu am alal waaye jaaruma fa ñoom ndax loo fa jaar dañ leen leen jaaruma fa ñoom te jaaruma ñamay liggéey doon na sëkk waaw macha allah noonu lay def jërëjëf yal na yàlla wéral la dama am benn surprise nag bu ma bëggoon waa marché Ocass yëpp dégg dafa am loo xam ne dama ko cee bëgg a dolli dama bëgg bu ñu màggalee ba gàmmu teru waaw
nga dem siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bul def loolu bul def loolu bul def loolu sëriñ. bul def loolu sëriñ. sëriñ bul def loolu. bul def loolu sëriñ. jàppale. dama bëggoon nga dem siyaare ji yonent bi. da ngay dem Makka gisanteeg yonent bi. dafa am benn kër gu tudd Makiyun Travel. bi ma yëgee ne yow xale yi ñu ngi may wan vidéo bi fu ma tourné ñu identifié ma ci laa leen woo ma ne leen ndax mën ngeen maa may billet Makka. ndax góor gi kat jàmbaar la joj fi mu nekk nii mënatoo ko defal ci dundam lu mu dundul woon. li ko dese rek mooy ñu wanale kook yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. kon bisu gàmm bu jotee yow dina la fekk ca Kaaba ga ngay umra bu ànd ak dogalu yàlla. waa Makiyun Travel nag bi may dikk jox nañ ma écharpe bii ne ma bu ma dikkee naa la ko takkal te nga xam ne ci ujaaj yi nga nar a bokk waaw. góor gi da ngay dem siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu soobee yàlla. lii daal waa Makiyun Travel ñoo ma ko defal. waaw wax nga lu rafet lu mu wax dëgg yàlla bi ma leen waxee vidéo bi nii laa ko bëgg a defee ne leen dama bëggoon ngeen may ma billet Makka teguñ ci baat. yow it nga nekk jàmbaar li tax ñu defal la ko du lenn lu dul bëgg a xiirtal nit ñi ci tuur seen ñaq dundee. ndax bëri na ñoo xam ne ñoo la gën a féete ndaw ñoo la gën a xëy na wér waaye bu ñu xëyee dañuy toppaanu rek di ñaanaatu te loolu defarul réew liggéeyoo ko yor. mbaa kontaan nga. kontaan naa loolu nga mën ma wax sax waaye kontaan naa ndax yow ni ma defal daa seetlu sama yow faa nga sant ma sant bii nii ay kat sant naa la bu baax gërëm naa la. ak ñi nga àndal ñi. jërëjëf. bañ ko wanee photo yi rek sëñ ba ma ko wanee photo laa nekk kontaan ci moom. dëgg la waaw mu ne Dakar lañ ne waaye dana fi ñëw bu soobee yàlla demal hôpital ba ñu seet say bët ñun maa koy fay dinaa la jëndal machine li ci yàq naa la ko defalal. lii ngeen ci loolu nag moom dama bett moom. waaw lii lañ ci bëggoon. waaw lii lañ ci bëggoon. waaw bu soobee yàlla. ndax gëntoon nga ni ren jii di nga dem siyaare ji yonent bi. mosuma koo gën waaye mosuma koo gën waaye nag yàlla nañu fi yàlla yàggal te may leen fan lu gudd ñu ànd yéen ñëpp ak wér lii ci yow dina yàlla nañu ko yàggale ak jàmm. amiin amiin ñu ngi ci ndaw fi accident. amiin waaw daf ñu jàmm fi ak jàmm fi ñu jëm. amiin. yàlla la yàlla defal jàmm. yàlla leen yàlla defal jàmm kay. am yaa moom li. jërëjëf. kontaan nañ bu baax a baax a baax. jërëjëf góor gi.